salaamaaleykum waa Ñomre ñu ngi ñëw tey alxamis 11 février 2021 pour ñëw waxtaan ak yéen ci situation bi nga xam ni corona bi moom la amee ci poste de santé bi di leen wax ni am nañ yéene ñaari fan yu nekk ñu fexe defal leen situation bi mais aussi profité aussi waxtaanaa léegi yéen tuuti ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci diwaan bi di wax ni tey ci alxamis bi ci ñaari fan yi ñu jàll am na 69 personnes maanaam juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti nit yoo xam ni dañoo feebaroon ñëw fi faju si ñu wax ni si 69 yooyu am na ci fukki nit ak juróom-benn yoo xam ni ñu ngi woon ak màndarga yi maanaam fukki nit ak juróom-benn yoo xam ni dañoo njortoon ni amee nañ doomu jàngoro bi ci noonu fukki nit ak juróom-benn yooyu ñu defaral leen lu ñuy wax test bi biñ leen defalee test bi gis nañ ni juróom-benn ci ñooñu amee nañ doomu jàngoro bi ñaar ñi dëkkuñu ci zone bi ñeent yi ñu ngi dëkk ci zone bi di wax ni am na juróomi nit yoo xam ne tamit ci ñi nga xam ne amee woon nañ doomu jàngoro bi ñoo xam ne defal nañ leen seen premier contrôle xoolaat seen yaram gis ni doomu jàngoro bi jeex na ci ñoom muy 5 cas yoo xam ne yu guéri la nekk 6 yoo xam ni yu positif la donc di ñaaxaal nit ñi rek ñu gën a fagaruwaat gën a moytuwaat di wax ni nit ñi ñu ngi toog ci kër yi di bañ di ñëw ci dispensaire bi ñu leen di ñaax képp koo xam ne nii sa yaram neexul nga ñëw ñu xool la di ñaan ñi nga xam ne tamit xool nañ leen ba gis ñi amee nañ doomu jàngoro bi ku ci dem sa kër nga fexe waxtaan ci ak sa waa kër xamal leen li nga xam ni moo nekk ci feebar bi digle yi nga xam ni jox nañ la ko fii nga fexe ba boo demee ci kër gi nga waxtaan ak ci ñi nga fa dëkkal ndax rafetul nga amee doomu jàngoro bi nga ñëw ñu wax la ko nga dem ci kër ga nga toogaale ko waxoo kenn dara ba feebar bi di fa law bay lor ñeneen di wax ni tamit képp koo xam ni def nga loolu ëllëg mun nga ci am ay jafe-jafe xëy na yow mun na la bañ a lor mais mu lor keneen koo xam ni que nga dëkkal la di wax nit ñi tamit képp koo xam ni ñëw nga ba ñu xool la yoon dafa ni la nga jéem a toog fukki fan ak ñeent ci faju bi nga toog fukki fan ak ñeent yoo xam ne da ngay moytu dem nga jéem a toog sa kër ku ci nekk ci ñoom wax nañ la ko di xamal ni bëgguñu weer kenn bëgguñu kenn xam ni nit kii mu ngi dox ak doomu jàngoro bi wala kër gi am na fa mais tamit ndimbal da cay fekk loxoy borom ndax bu ñu demee ba nga xam ne loolu dépassé nañu soo moytul dogal yi nga xam ne kilifa yi dinañ ko jël mooy que dañoo nar a indi ay gendarme wala dara ñuy ñëw di taxaw sa buntu kër comme bu njëkk ba niñ ko daan defee ndax bu njëkk képp koo xam ne am na feebar kër gi bu amee feebar dañuy jël gendarme yi wala ñu jël policier yi ñu ñëw toog ci buntu kër ga di garder waa kër ga ba nga xam ni kenn du fa génn bëgguñu àgg foofu ñuy ñaan képp koo xam ne xool nañ la ba ne la da nga am doomu jàngoro bi nga jéem a respecter mesures yi nga xam ni moom lañ la wax ndaxte faju bi moom boo commencé jël garab yi rek yàlla mun na la suturaal nga bañ a am benn jafe-jafe ñuy ñaan nit ñi ñu gën a àndandoo xeex ba jàngoro bi jóge fi ñaan yàlla defal ñu jàmm di remercier encore waa TDV di leen joxaat daje fii ak ñaari fan jërë ngeen jëf